asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balaax di leen ko baal di leen ñaanal jàmm ak tawféex ñu baree bari di ko sàkku ci yéen mbokk yi tey dañoo ñëwaat ak yéen ci gént saw ñu koy tegginal ci tuur ndox. Gént saw nag ñi nga xam ne ñaare dañuy gént ne ci duus di saw maanaam ne ci toilette mel ni koo xam ne danga yeewu di saw normal saf saw dem duus di saw boo neppee yeewu gis lal bi tooy xëpp. bari nañu muy dal ci ay góor ñoo xam ne ay mag lañ wala ci ay jigéen yoo xam ne ay mag lañ am na ci ñoo xam ne ñu dem ba am jëkkër di ko def am ci ñoo xam ne ñu am dem ba am jabar di ko def loolu nag rabale koy def la wax rab mooy def loolu ñiy gént di saw lal xam ne buñ xëyee dañuy gis lal bi tooy nekkul lañu tey su dee gone it nga nemme ko ci moom lu weesu fukki at mu koy def bay boo nga teel ci jug teel koo faj xam ne rab la. waaye bu fekkee ay juróomi at juróom benn at ba juróom ñaari at loolu am na gone yoo xam ne dañuy yeexa bàyyi sawlal waaye waxtu boo xam ne nemmeeku nga ko ci moom fukki at jëm kaw loolu baye boo nga teel ci jug xam ne raba ko songo nekk lu ñuy tay nag bari na nag lu ci jamono ji lool. waaw bari na ci jamono ji lool ñu xam ne ñuy gént di saw te ay magum jëmm lañ buñ geewoo gis lal bi tooy loolu nekkut tayef te it nag gaafal nañ ko it moo xam ku ne ci gaafal nañ ko ci nga xam ne mi ngi nekk ci biir sëy moo xam ku góor ki la moo xam ku jigéen ki la moo xam ku góor ki moo koy def ku jigéen ki laal ko moo xam ku jigéen ki moo koy def sawam laal ku góor ki yëpp gaafal nañ ko kon loolu raba koy def ci ñi nga xam ne ñu koy nemmeeku ci seen bopp. amaa nag bu fekkee da nga gént di saw nii bu fekkee ku nekk ci jafe-jafe la léegi mu génn ci. bu fekkee koo xam ne dafa ëmb dafa tollu diggante gént lu mel ne muy saw deret loolu ñaare dana tekki ëmb buy am ay jafe-jafe kon baye ba mu teel caa jóg wut ci ay ñaan ak ay gàllaaj ndax ëmb it dañ koy saytu. ku bëgg a saw mënta saw maanaam ku gént bëgg a tuur ndox mënta tuur ndox loolu dana tekki jafe-jafe yu jeexagul. ku gént am sawam maanaam gis nit ñi di ci barkeelu loolu ñaare dana tekki doom ju baax joo xam ne dana ko am. ku ñaare bari na ñuy gént di laaj dama gént lu mel ne xale saw ma saw sama kaw wala yu deme noonu wala nga génn sax keneen saw la tuur la ndox loolu wërsëg la loolu wërsëg wu ñëw la. ku gént di saw ci kaw yéreem loolu dana tekki lu muy seddale. ku gént di saw ci bool wala ndab wala xeet yu deme noonu dana tekki alal ju muy jox jigéen. ku gént di saw ci marchandise am ay bagaasam xeet yu deme noonu mën naa tekki ak ñàkk perte. ku gént sawam ak saw keneen jaxasoo maanaam mu tuur ndox ki na ñëw tuur ndox ci kawam wala daal seeni saw jaxasoo na mu gis ko ci gént gi loolu dana tekk ak ànd ñoom ñaar ñuy ànd bu dee góor jigéen mën naa nekk soxna. ku gént saw ci minbar wala jàkka gént moom noonu lay dikki nit ki loolu du lu aay ndax mën naa tekki mu am doom joo xam ne day taxaw jàkka wala imaam wala doom ju baax.
ñaare nag bu fekkee nit ki dafa gént di saw mu jéggi dayo maanaam nga xam ne ëpp na daal loolu ñaare dana tekki naqar ci lu gën a bari. ba tey bu fekkee da nga gént ku nekk barsàq mu bëgg a tuur ndox mënta tuur ndox loolu benn am na lu mu bëgg ñu defal ko te kenn defalagu ko moo xam benn ay sarax wala moo xam ñu leeral ginnaawam wala moo xam lu mu dénkaane woon te kenn defalagu ko ñaare dana tekki loolu. ku gént di ne ci mbooloo nag di saw nit ñi loolu dana tekki alal joo xam ne alal ju muy séddale waa wërsëg bu muy joxe. kon daal li ci ëpp gént di saw moom mi ngi noonu li ci ëpp njàqare luy dañ la comme ni ma ko waxee woon ci tàmbali bi rek ñu gént di sawlal nga xam ne boo xëyee da nga gis lal bi tooy nga xam ne loolu mbirum rab la feebar la te dañ luñ war a faj la ndax li tax nga xam ne rab la ñaare li ci gën a bari rab guddi lay sawloo waaye bu dee bëccëg doo ko def waaw. kon mbokk yi takk-takk yi dañ leen indiloon ci ku gént di tuur ndox bari na lu muy daje nag yu mat a jàpp la kon leen fàttali rek ngeen woy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi ndax bokk na ci li koy dundal. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.